dem na ba si li nga xamante ni mooy Touba li ñu amoon ko si néew te mi ngi tàmbalee dañ ci nguurug Ousmane Sonko bu njëkk bi mooy Touba bi Ousmane Sonko ñoo di fal fekkoon na ñoom fa ay poste yoo xamante ni dañ koo jagleel Touba ku si mel ni Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara ñu nem woon ko conseil général bu Jidda Ousmane Sonko dàq na ko jël keneen dugal fa ku si mel ni docteur Khadim Sylla ñu nem woon ko mu nekkoon si aj gi Ousmane Sonko dàq na ko jël keneen dugal fa ku si mel ni sëñ Cheikh Fatak Diop doomu ndey sëñ Muntaxa Ousmane Sonko dàq na ko jël keneen dugal te ñëpp doomu Touba la tam ñoom ba faloo ba tey amul benn doomu Touba boo xamante ni fal nan la kon ñoom gëmuñu Touba bëgguñu Touba bëgguñu département bi parce que ñoom pour ñoom ñi fi nekk ay xar lan parce que waxuñu kilifa diine yi ndaw ñi la ñuy waxal pour ñoom buñu joti si ndaw ñi am nañ Touba loolu dem na ba nga xamante ni bi Touba amee ay jafe-jafe ci mbënn mi gis na ñett nit faatu si Ousmane Sonko yëkkatiwul kàddoom déplacé wul ministre de l'Intérieur ñëwul déclenché plan Orsec loolu muy jëf ju ñaaw joo xam jëmale ko Touba te gis nañ bi ko Bakel amee ñu jël juróom-ñetti milliards yóbbu ko Bakel te Bakel benn carte Daaru Manaan kese moo ko ëpp yaakaar naa loolu jaaruwul kon loolu war naa tax ni waa Touba amuñu nguur gi fi nekk amul considération ñoom loolu bokk na si firnde yooyu. nan nga mën a amee foo xam 2 millions de personnes ñoo fa yeewoo nga jël maanaam 54 milliards yóbbu Ziguinchor ga nga dëkk bàyyi Touba loolu jaaruwul kon jàpp naa ni waa Touba war nañu xool jëf yi nga xamante ni bi nguur gi toogee ba léegi ñu ngi koy jëf ak ñoom ñu war a xool fan la ñuy teg seen tànk parce que nag ci kanam bu ñu fajul lii ñii joxul masurité li nga xam mooy opposition bi danañu mere seen bopp te su boobaa dañuy xam ni duñu am fu kenn ku leen di jooyalati loolu moo tax ñun ñi nga xamante ni taalibi Serigne Touba la nekk député si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul dañ leen di seene pour ñun ñu delluwaat Assemblée nationale parce que nag xam naa leen xam nañu ma man ak ñoom ñoo àndoon jàppale naa leen dimbale naa leen ñàkk naa sama alal dugg naa si kaso tëj na sama entreprise nangu na samay kër ngir dan défendre Ousmane Sonko Macky Sall teg ma loolu waaye nag bi ma ko tegee dama muñ jàpp si yàlla jàpp Serigne Touba mi nga xam du jeexal Ousmane Sonko bi mu jëlee réew mi la mu njëkk a jëf mooy li Macky Sall defoon ci jëf ju ñaaw dafa ñëw gën koo dolli ci doomu Touba ak Mbacké muy Cheikh Abdou Bara Dolly nangu fukki kër ak ñaar ci Dakar Ndiaye yaakaar naa loolu wane naa ko ñëpp a gën a loolu li tax mu di ko def mooy xam nañ ni ànduma ak ñoom ci seen doxalin ngir lan intérêt Touba moo ma gënal intérêt Sénégal moo ma gën a intérêt Ousmane Sonko moo ma gën a intérêt keneen parce que Serigne Touba moom laa gëm moom laa wóolu moom laa fonk yéemalu ma ko keneen moo tax bi ma nee leen na ngeen dàq Cheikh Omar Diagne ñu taxaw lànk bi ma nee na ngeen wote lu waa ngóor jigéen bi ñu taxaw lànk sama diggante ñoom foofu la tàmbalee am ay xàjjaloo te man nag Touba bu ma nit bàyyee ngir Touba dinaa jàpp Serigne Touba bi nga xamante ni moom laa am kon loolu tamit jàpp na si li nga xamul laa bokk na si fen yi ñuy fen population bi encore ministre bi nga xam mooy ministre hydraulique mbirum ndox mi Cheikh Tidiane Dièye jóge na Dakar fan yële ñëw ci Serigne Mountakha wax ko loo xamante ni du dëgg ndax nee na ko ndox mi dana ñëw autoroute lay doon mi ngi nekk Lac de Guiers war a jóge Dakar loolu projet bi 600 milliards francs CFA la 600 milliards état Sénégal mënut a am 100 milliards da koy wuti kon fan la mën a jëlee 600 milliards ci 5 ans pour nda ko bëgg a dugal Touba ñëg ba élection yu jub si campagne bi des juróomi fan nga ñëw ngir bëgg manipuler encore kilifa yi wax sëriñ bi loo xamante encore du dëgg wax ak population bi loo xamante ni doo ko def tax nga ni da nga fa indi ndox moo xamante ni Lac de Guiers la doon te projet bi nekk 600 milliards nga bëgg sukkandiku ci ndoddu Touba bëgg a def marché gré à gré te loo xamante ni yoon da ko tere ngir que pour nax waa Touba wala li nga xamante ni moom ngeen bëgg a def te loolu yoon da ko tere loolu jàpp naa ni lu jaarutu duñ ko d'accord ba noppi ñaareel bi ñu ñëw ni ndox moom bu dikkee Touba day fay ndox loolu tamit jàpp naa ni humiliation Touba mënut a paas loolu te loolu ci nguurug Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ci la ñu war a njëkk a gisee li Serigne Touba bëggoon depuis bi mu fondement dëkk yi ba tey ñoom Ousmane Sonko teggi ko parce que jël Touba yemale ko ak yeneen dëkk yi ngir ñu fay loolu ndox te loolu jaaru te loolu FMI ak Banque mondiale ñoo leen ko sant parce que deen fu 2 millions de personnes di yeewoo 4 millions di fa daje par at Touba dafa war a fay ndox parce que li muy ñàkk dafa bari loolu bokk na si li nga xamante ni moo tax ñu bëgg fayloo ndox Touba moo tax ñu indi seen projet boobu nga xamante ni du mujj fenn parce que projet bi baaxul. beneen bi gis nañ encore mu ni bu fekkente ni tey jii ñëw na dañu jéem a xool li Dakar di fay ak li Touba di fay nan lañ koy loolu ay naxe la parce que Serigne Moudou Moustapha mooy premier xalifa bi Touba fayul ndox Serigne Fallou deuxième xalifa bi Touba fayul ndox Serigne Abdoulaye ñëw Touba fayul ndox Serigne Saliou Touba fayul ndox Alaaji sëñ Alaaji Baara ñëw Touba fayul ndox sëñ Sidi Mokhtar ñëw Touba fayul ndox lan moo tax ñu yàpp sëñ Mountakha yebel goo xam ni dañ ni ko li say mag defoon say waajur def ko
yow ci sa xalifa daan sàgg sagu Touba ci yow ci sa kanam loolu waa Touba bëgg ko nangu est-ce que loolu jaaru na lu nangulul Macky Sall nanguluñ ko Ablaye Wade duñ ko nangul Ousmane Sonko parce que dafa bëgg dindi wormaay Touba pour que maanaam imposer leen ñuy fay ndox comme ni ko Dakar di fay ak yeneen te loolu jaaruwul loolu tamit duñ ko accepté tey duñ ko accepté la loolu bokk na si li tax bëgguñu man Cheikh Abdou Bara Dolly ma dellu ensemble pour jàkkaloo ñoom ci loolu parce que na ma ko defoon ak Mansour Faye bi ñu bëggee ni Touba day fay ndox noonu laay continuer di ko def ak ñoom pour ñun Touba du fay ndox ndax kii fayloo ndox Touba ndeyam ju doogul parce que nag Serigne Touba si boppam du ñu nangu Banque mondiale FMI imposé nguuru Sénégal ni ko dina subvention bi nga tegoon ci courant bi dina subvention bi nga tegoon ci lekk bi mu dind ko mu ne ko nag demal Touba ga nga xamante ne dafa nekk statut spécial nga fexe ba ñuy fay ndox comme ñëpp kooku yaakaar naa duñ ko accepté tey duñ ko accepté wala moo tax waa Touba war a xamaat ni ñii bu la joxee majorité fañ jëmee Sénégal jëmee ko Touba bokkul ak fa nga xam ne fa la war a dem ñu jël seeni responsabilité pour bàyyi xel li man nag du ma waxantu lépp lu ma leen mas a wax bu ñu ko xoolee teg seen bët dana xam ne lii dëgg la parce que amul benn intérêt boo xamante ni ci sama bopp la jëm lépp intérêt département bi lu ma ñàkk tamit xeexal département ak Touba moo ma ko yóbbee kon jàpp naa ni fi ñu jëm nii waa Touba war nañu jëlal seen i responsabilité xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly mi nekk si liste nationale jàmm ak njariñ nekk 9e position bu ngeen fexul ba mu dellu assemblée ëllëg bu ñu toroxal Touba ci assemblée nationale du am kenn ku leen défendre ci assemblée nationale parce que ba ñu dee toro ba Cheikh Omar Diagne yëkkatee kàddoom mel ni man maa taxaw si assemblée nationale si député yi fi nekk yëpp wax ak ministre de la justice loolu ñëpp teg nañ si bët maa ngi dégg am benn député bu fi nekk boo xamante ni nee na moom jeeg la dafay sëy ak Ousmane Sonko ndax benn yoon lay sëy te moom sëy na si moom ma koy ñaawlu kàddu yooyu mais nag ku mën a jur sab taaw bàyyi Sëñ Touba bàyyi Mohamed bàyyi sa bàyyi tudd ko Ousmane Sonko boo de sëy ak Ousmane Sonko yow la concerné loolu moo lay wax ne buñ ko falee mu dem assemblée bu demee day jël jëw Touba jël boppam jébbal ko Ousmane Sonko doo waxal waa Touba loolu moom maa ngi leen ko seede pour que ñi xamante ñoo war a wati liste boobu noonu bu ñu wateelee kooku mu delluwaat foofu bu demee du waxal Touba parce que ku mën a jébbal su bopp Ousmane Sonko man koo tudde doom bàyyi fi Sëñ Touba bàyyi fi yonante bi bàyyi fi Serigne Fallou bàyyi fi Sëñ Mountakha jël sab taaw tudd ko Ousmane Sonko ëllëgi si biir boo demee assemblée doo teewal Touba Ousmane Sonko ngay teewal parce que nag taw moo gën a forcé lépp loo xamante ni moom lañ gis yaakaar naa loolu bokk na si lu tax nit ñi war a bàyyi xel ñi nga xam ne dégg naa mu ni man Cheikh Abdou Bara Dolly député laa boo xam ni dama daa dem lijjanti indi jënd ay machine wal jënd ay moto pompe mais député bu ne loolu ngay wut man dama daa dem jaay sama alal liggéey am sama alal ñëw jënd ko ay moto pompe jënd ko ay machine wal xëcc ko ndox jàppale jege si ay financement defar courant loolu mooy sama rôle te loolu maa ko def sama xaalisu bopp benn dërëmu jàmbur mos cee dugg parce que nag dama jàpp ne sama alal Sëñ Touba laa ko jox nit ki boo ko joxee sa alal jox ko sa jëmm amutoo lenn looy réservé ci si nga xamante mooy sama moomeel loolu xëy na dafa waroon ni kat ki def loolu ñu ngi koy félicité mais di ko wax pour kii jabani da ngay may jabulise wala da ngay yàq lu mel noonu nan ko at nee na dégg naa mu ni danañ dem retraite loolu mooy seen mébét loolu lañ bëgg retraite nag buñ ko dee dem ci retraite si kan mu Sëñ Touba jaral nañu ko mais xam naa population bu Touba pour que fii ak dimanche ñu jël seen responsabilité xoolaat seen bopp muy ndaw ñi jigéen ñi ak mag ñi yaakaar naa ni ku leen nax benn yoon nax leen ñaar yoon boo leen bëggee nax ñett yoon danañ jël seen responsabilité loolu moo tax que ñun ñi nga xamante ne ñooy waa coalition jàmm ak njariñ te président Amadou Ba jiite ko ci li nga xamante ni mooy bulletin bi ñuy wotee mooy bulletin bi nga xamante ni dafa am guy gi nekk vert blanc ku nekk xam ni photo Amadou mi ngi si Cheikh Abdou Bara Dolly moo nekk numéro 9 bi boo demee pour wote da ngay laajte bulletin bi am guy gi nga jël ko ak yeneen ñeenti bulletin yoo mën a jël muy juróom boo ñëwee nga jël bi am guy gi lem ko dugal ko si enveloppe bi te bañ koo kole boo ko woteelee woteel nga Cheikh Abdou Bara Dolly woteel nga pour xeex Cheikh Omar Diagne ci kaddu yu ñaaw yi ma yëkkati jëme ko Sëñ Touba woteel nga pour ñi nga xamante dañoo ñëw di nax waa Touba muy waa Pastef yi su boobaa yaakaar naa ne Touba dana am ay indépendance am pour ñu war koo taxaw